الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد ومن والاه. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell ba gën a matale di nuyoo lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi ak ziyaara bi dellu siwaat nañ ngir ànd ak yéen ci laabiir yi nga xam ne baaxoo nañ di ko ànd ak yéen ci semaine bu nekk. ki ngeen ci àndal nag seen xarit la seen soppe Cheikh Moustapha Al Karim. tey nag mbokk yi sunu laabiire tey dañu koy jëmale ci lan mooy njariñu guy te tubaab di ko wax baobab. guy nag mbokk yi mag ñi fonkoon nañu ko lool, daan ko jëfandikoo itam ci anam yu bari ci wàllu faj. di tàmbalee rek ci xasum guy. képp koo xam ne danga amee jafe-jafe nelaw guddi, heure bu waxtu nelaw jotee rek ñépp di nelaw, yow ngay tiit wala doo mën a gëmmu bët, kooku dama koy digal mu wut xasum guy. bu koy xas nag na ko xase wetu penku gi. bu wutee xas bi ba noppi nag mu bind lu set ayatul kursi yu, daal di jël saafara si boole ko ak xas mi, daal di koy def ci benn bouteille di ko naan waxtu guddi balaa muy tëdd. insha allahu taala balaa mat juróom-ñaari fan sunu boroom yàlla dina ko saafaral jàngoro jooju. itam fu waxtu nelaw jotatee dina nelaw comme ay moroomam insha allahu taala. ba tey mbokk yi, képp koo xam ne dañu ko liggéey wala dañu ko njabar, kooku nawut reenub guy boole ko ak reenub nepp-nepp, bu noppee mu def ko saafara sangoo ko bisub dimaas. insha allahu taala liggéey ba dana dañ ci moom ba set wicc. te képp ku ko liggéey itam sunu boroom yàlla dina ko musal ba liggéey bi du agsi ci moom insha allah. ba tey mbokk yi, képp ku wut reenub guy boole ko ak reenu kadd, nga boole ko xooj ko ci ndox pendant 3 jours, bi maanaam 3 fan. boo noppee nga jox ko sa njaboot, ñoom ñépp ñu naan ci. insha allahu taala danañu déggoo te itam danañu nekk benn. te itam mboolem xeeti tawat yi nga xam ne dañuy dal nit di ko lor, sunu boroom yàlla dina leen ci musal ba du leen dal insha allahu taala. ba tey mbokk yi, képp ku wut 313 xooxu buy, 313 ci ay xooxu buy yu ñu màcc ba pare, benn xoox bu nekk nga jël ko tee ko ci sa loxo, nga jàng ci yaa salaamu benn yoon. boo noppee nga def ko ci ndox sangoo ko juróom-ñaari fan. bis yi nga koy sangoo itam bis bu nekk balaa nga ciy sangu danga ciy naan juróom-ñaari guux ba noppi. bu juróom-ñaari fan yi matee nag nga jël xoox yi nga weer ko ba mu wow, nga di ko suuroo. insha allahu taala yow mi def loolu day noppi nga paralysé ci àdduna. ba tey mbokk yi, képp ku dem ci guy gu sax ci am pénc, nga def say pexe ba yéeg ba ca kaw, nga fàq ca xob ya nga xam ne ñoo gën a kawe juróom-ñaari xob. boo noppee xob bu nekk nga bind ci baatub allahu boo xam ne dangay ubbi asaaxir gi. boo noppee ci loolu itam nga adat sa tur sol ko ci biir door koo tëj. nga door a jël xob yooyu nag nga def ko ci ndox jàmb ko door koo sangoo. insha allahu taala bépp feebar bu mu fekkoon ci yow dana ko dindi ci yow ba mu set wicc, te dana la aar bu baax ci lor yi nekk ci làmmiñi nit ñi.
insha allahu taala. ba tey mbokk yi, képp ku dox ba gis bantu guy boo xam ne dañu ko daggoon teg ko fenn ba bant bi tàmbaliwaat di jebbi, nga dagg loola nga xam ne moo doon jebbi ca bant ba, nga weer ko ba mu wow, nga boole ko ak cuuraayu liban sakar original bi. loolu day mbokk yi, bépp place boo taal cuuraay loolu suur ko fa, place booba day dana bari mbooloo lool, te itam dana bari marchandise insha allahu taala. mbokk yi, ñoo ngi ak yéen ci njariñu guy. heure boo gisee guy gu daanu, nga wut ca juróom-ñaari bant, nga dëbb ko ba mu nekk poudre, nga sangoo ko. insha allahu taala, képp ku la jéemalati ci njabar wala liggéey, kooku day mbokk yi, liggéey ba dana dellu ci moom, waaye itam dina yàqu ba faw insha allahu taala. ba tey mbokk yi, képp ku bëgg a noob sa soxna wala nga bëgg a noob sa borom kër, baloo ko wax mu def ko, am na yoon wu gaaw wun ko mën a jaare ci guy. waaye nag ni ma koy faral di waxee rek, du lépp la nu mën a jàngale, ndax am na loo xam ne bu nu ko jàngalee rek ala kulli xaal musiba dana am, ndax nit dana ko def koo xam ne du soxnaam, wala mu def ko itam koo xam ne du boroom këram, wala sax soxna mën na koo def boroom këram ba noppi di ko def loo ay musiba. loolu lépp dañ ko ci daw, moo tax du yomb pour ñu jàngale lu mel noonu insha allah. ba tey mbokk yi, képp koo xam ne sunu boroom tabaraka wa taala daf la nattoo bopp bi metti, demal nga wut xobi guy, nga boole ko ak xobi guro, nga sangoo ko juróom-ñaari fan insha allahu taala. balaa juróom-ñaari fan yee mat, sunu boroom bi dana la tàqaleeg bopp bi metti. ba tey mbokk yi, garabu guy mooy garab gi gën a gaaw pour dottu nit ba dutul dem dutul dikk, waaye loolu itam deesu ko jàngale, ndax mën naa doon saafara buy jur jàngoro insha allahu taala. mbokk yi, képp koo xam ne awraam dafa dellu ginnaaw dem ba tuuti lool, loolu mënees na koo faj ci guy ci lu gaaw insha allahu taala. waaye nag bu dee loolu moom faaw dafay aajowoo ki loolu dal mu xam lan moo ko teg ba noppi insha allah, ndax bu fekkee rab moo ko teg wala ak njabar, loolu moom beneen mbir moo koy saafara ba mu tàqaliko ak moom. mbokk yi, képp ku gis am tàgg moo xam ne ci kaw guy gi lañu ko tàggee, nga jël tàgg mooma nga xooj ko ci ndox, nga sangoo ko benn fan wala ñetti fan, insha allahu taala kenn dootu la mën a njabar ba njabar ga agsi ci yow. ba tey mbokk yi, képp ku am tàgg moomu, nga boole ko ak xorom polle, ak xobi laurier, ak laaj, ak cuuraayu munaas, nga boole leen def ko cuuraay, dëbb ko ba mu nooy. képp ku saytaane jàpp bu ko suuroo mu bàyyi ko insha allahu taala. ba tey mbokk yi, képp ku yàlla may basira ba nga mën a ràññee guy goo xam ne jinne mësu faa dëkk, nga dem ci guy googa, nga yéeg ba ca kaw, nga bind fa sa tur ci benn car, ak sa turu waajur wu jigéen ak sa turu baay, insha allahu taala li ko tàmbalee ci yow ba ci say sët, jinne du leen mën a lorati ba mukk ci àdduna insha allahu taala. ba tey mbokk yi, képp koo xam ne wut na gàjjanub guy bu wadd ci suuf, mu natt ko ci baaraam bi gën a gudd ci baaraamam yi, ba mu tolloog moom mu dagg ko. bu noppee itam mu lakk ko ba mu nekk ab doom, mu door koo diw ci awraam, insha allahu taala. képp ku def loolu day dootuloo yoom ci kaw suuf, te képp ku la takk xala itam du jàpp. ba tey mbokk yi,
képp koo xam ne dafa yor xale buy tiit guddi na wut xàncul guy mu takkal ko xale bi ci baat bi insha allahu taala li koy tiital guddi ba tere koo nelaw dana dellu ginnaaw. kon mbokk yi njariñu guy mi ngi noonu. li ñu ci sunu boroom xam loo bari na lool waaye xajul ci benn jotaay. am na ci loo xam ne sax xalaatuñu ko waxtaane ci am penc ndax bari waana mbir yu nekk ci moom yoo xam ne bis bu ñu ko génne woon nit ñi danañ ci tukkal àdduna. kon ñi ngi ñaan sunu boroom yàlla rek lépp loo xam ne nit jëfandikoo na ko ci njariñ yi nga xam ne doon nañ ko joxe yàlla na yàlla barkeel ko ci barke alquran yi nga xam ne dañu leen koy faral di jox ay secret la yoo xam ne ci mag ñi la bawoo mu nekk itam loo xam ne lu ñu jëfandikoo la ba gis ci sunu bopp maanaam lu wér a wér la insha allah. xam-xam nag dafa nekk ñaari xeet. dama koy faral di joxe misaal ci lu bari yenn mbokk yi may leen pharmacie bi nga xam ne dafay jaay garab am na garab yu bari yoo xam ne boo fa demee da ngay joxe ordonnance ñu door la koo jaay waaye am na garab yoo xam ne boo fa demee boo waxee tur bi rek ñu jaay la ko te duñ la laaj benn yoon ordonnance. xam-xam itam noonu la demee am na xeeti xam-xam yoo xam ne jullit bu nekk war na koo xam. xam-xam yooyu nag mooy xam-xam yi leen di faral di laabire insha allahu taala waaye am na ci xeeti xam-xam yoo xam ne itam du ñëpp ko war a xam waaye itam du ñëpp ko mën a am ndax doomu aadama yi dañoo bari lool te wuute lool. li ni sant bu baax ci bàyyi xel gi di ñaan sunu boroom yàlla mu barkeel leen te barkeel seen jaboon insha allahu taala. numéro téléphone bi mooy 77 386 46 46 wala 76 279 79 79 wala 75 332 32 32 jërë ngeen jëf yal na yàlla barkeel leen te barkeel seen njaboot insha allah.